xaritu internet yu ñuy seetaan bienvenue, quel plaisir de vous retrouver ci différentes plateformes digitales yi fi nekk, que ça soit Dakar Live, Feeling Dakar, Dakar People ak Bprod Média. Tey nag ñu am entretien spécial ak sunu papa. J'ai l'habitude à le dire di wax que ni icône la de la lutte sénégalaise. Kooku moom mooy sunu papa Ibou Ndiaye ñoxo baay nga xam ne moom mooy jumeau sunu papa Ipo Ngari. De passage ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal sunu borom defal ko wér-gu-yaram bu bëri te mu gudd fan lool. mbokk yi xarit yi ki ñu taxawal nii moom lañ nar a waxtaanal mu war ñu defal benn analyse décortiquer ñu événement yi jot a am ci arène nationale bi. Papa maa ngi lay nuyu, bég naa lool, bàyyi la nga nuyu internet yu lay seetaan. maa ngi leen di fay di wax ne ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Seydina Muhammad sant Xaadimu Rasuul, ñu ngi nuyu doomu aadama yi jàkkaarloog ñun di ñu seetaan yëpp, di leen ñaanal yàlla itam yéen xale ay xale ngeen, yàlla may leen wér defal leen jàmm. Un bon sénégalais danaan lii laa liggéeyal sama réew waaye du wax lan la ma réew mi liggéeyal. te fii ñu toll bépp événement bu xew ci réew mi waa bitim réew ak monde bi ñëpp a ciy jot, te loolu grâce à vous. di wax itam ne bi ngeen ñëwee làmb itam da ngeen ko yokk waaye wàññiwu leen ko, ndax làmb benn journal ci daan bind 3 lignes, benn rajo ci daan wax RTS. kon tey bu ñu demee ba nga xam ne bu mbër dee bàkku journaliste yeeg réseaux sociaux yeeg ñëpp dina ñëw jël leen, kon yéen a ngi yokk làmb. di leen ñaanal yàlla rek yàlla may leen wér defal leen jàmm, te li ngeen di def yàlla bu li ngeen ci gis seen bopp. waaw macha allah. waaw alors papa bi ñu koy commencé ak làmb démb ji si diggante Tapha Tine ak Eumeu Sène, am na ñu ne doole moo doon bëreek expérience, est-ce que njàngat boobu nga ci am yow. waaw xam nga ne la force n'a jamais su à la justice. doole justice dong nga ko dul woon, waaye foo ko wone fu ne moo am valeur. Tapha Tine mbër la moo xam ne mbër yi moo sut moo ci ëpp. bu fekkoon ne am na caay-caayuk làmb kon làmb ji kenn du tudd benn mbër bu dul Tapha Tine, mais complexe la. waaye nag Bawol dañ ko récupérer léegi defar ko, ndax boo xoolee digganteem ak Lac de Guiers nga xam ne defar nañ ko, boo xoolee digganteem ak Boy Niang xam ne defar nañ ko. Eumeu Sène nag ànd naag boroomi xam-xam sax, waaye consigne yañ ko jox moom la bëreewul. li tax jox bëreewul consigne ya ki ma dóor ba mu dem ardo bu ma dikkee bu may bëriwaat ak moom damay taxaw du ñëw, mais du ma dem. wala bi nga demee ba di ko song bul ne coppet tànk naan da nga koy yëkkati, ndax poids lourd day wàcc sa kaw. bu jaaroon ci flanc yi mën a am dara, waaye tànk bu mu jël ci la Tapha Tine xam ne kii tànk bi la bëgg ne coppet mu wàcce poids am mu boof ci koom. kon doolee ko daan, dara daanu ko lu dul doole. mën naa bëre, ñime na, wane na fit, wane na njàmbaar, mais doole ko daan. papa lan mooy avenir ñaari mbër yi ma commencé ci Tapha Tine daan na, mën nañ xaar revanche am ak Balla Gaye 2, ñi ngi wax naan revanche am ak Ama Baldé, ñii sax ñi ngi naan mën na am combat royal ak Modou Lo. sa observation ci loolu. ñett yooyu ñoo ñëpp mën naa bëreeg ñoom. mën naa jëli revanche, mën na Bombardier mën naa jël ci revanche. Reug bu daanee Bombardier fu Tapha Tine nekk mu fekk ko fa. mais Reug ku daan Bombardier benn mbër dootu la bañ, te fi mu jaar ci lamb la. waaw dafa daan Elton nga xam ne poids lourd la comme poids lourd yi. kon kooku bu daanee Bombardier ci kaw Tapha Tine la jëm. Tapha Tine nag revanche am ak Lac de Guiers yoon la, parce que Lac de Guiers da koo daanoon. revanche am ak Ama Baldé yoon la, Ama Baldé da koo daanoon. bëreeg Modou Lo itam
yoon la parce que ku bëreeg Balla Gaye war ngaa mën a bëreeg Modou Lo mën na bëri jiwaat ak Balla Gaye itam revanche moo tax Tapha Tine li koy xaar lu doy waar la Eumeu Sène nag. Eumeu bu neen mu wàcc may xale yi sens ndax jeexal na parce que 40 ans ku ko def ku ko am ci âge ci bëre wàcc may xale yi sens. est-ce que ànd nga ci wax jooju. tey ma wax la loo xam ne jalum muus la. Eumeu Sène a man xale yi. xale yi nekk ci làmb ji di jóg. kan ban xale nga yaakaar ne war naa jël Eumeu Sène. Eumeu Sène Ada Fass làmb la. Ada Fass mu may sens Ada Fass. Ada Fass bàyyil bu mu génn ci lii mu dugg. waaw Ada Fass guy gi taxaw na kon Ada Fass yàlla na génn ci guy gi bu génnee ci guy gi nag bu ko neexee mën naa jël Eumeu Sène mën naa jël Eumeu kii ni mu tëddi waa ji ànd ak Modou Lo waay njaago bi Jola njaago bi Frank ci kaw xale yi lay jëm ci Frank Eumeu Sène lamb la Frank Sa Thiès dëkk ñoom ñaar ñëpp nekk ko ci daan ak ku daanu loolu yoonu lamb la Sa Thiès mën naa am Eumeu Sène yoonu lamb la loolu yoonu lamb la. macha allah Pikine nu ñuy dundee fan yi seen defet yow mi yàgg ci lamb Ama Baldé indi defet Eumeu Sène indi defet te de fii ñëpp indi ay defet naka lañ koy dundee ñoom ci lamb. metti lool waaye gis nga lamb du biir day xëy wasin te Eumeu Sène mën naa dajeek champion bu ne mën naa dajeek ku ne ci biir lamb looloo tax Pikine nii ñuy dunde lii xam nga Ama daanu ñëpp mer mais Eumeu Sène dafa daanu ñëpp kontaan Pikine gépp xam nga lu ñu kontaan daw ba daanu bu ko mbër defee nga rus mais boo dawul bëre ba daanu te la nga bëree lépp muy jom doo ci am lu la metti. ñu tëjee ak CNG naka nga gisee critiques yi nga xam ne ñu ngi koy critiquer waa CNG barki dem gis nañ suñu papa Bekaay muy dal seen kaw di wax naan li ñuy teg reporter bi nga xam ne moo di Mamadou Mbaye te mu nekk 2S du yoon CNG fan yi critiques yi bëri na ci ñoom. waa gis nga docteur Alioune Sarr kenn du moom 26 ans la yor CNG te làmb dafay po moo xam ne jiite ko dafa doy waar parce que làmb poom dof la bala nga da ngay génn rek wér mais tant que yaa ngi ci biir làmb dof nga parce que làmb moo bindoo noonu làmb moo Ipongaari dafa am lu ma mas a wax dama mas ne ñaxo ma ne ko mu ne ma ñun ñaar rek ñoo wér ci làmb ñi ci des ñëpp dof lañu ma ne ko looy wax ni Ipo mu ne waaw ki jër alalam ne mooy promoteur jël borom ak ruu jox ko muy dem te xamul kañ la yàlla nangu ruu gi kooku doful ma ne ko wax kañ mu ne ma ki bàyyi moroomam yëpp toog mu futtee ko def yaramu nen di dóorante kurbañ kooku doful ma ne ko wax kañ mu ne ma ki bàyyi tisbaar takkusaan timis ba gee jiliwu ko di werante te man cee xuloo man cee xeex kooku doful ma ne ko wax kañ mu ne ma ñun ñaar ñi nga xam ne dañ fay lijjanti dépense bu ñu yóbbu suñu kër ñoo fay nit kon làmb man ñëpp reporter ak journaliste ak lu ma ci waay def ma baal la parce que powum dof la ñëpp ay dof lañu tout le monde muy ménager muy accompagnateur muy reporter beeg yenn saa yi nga gis reporter boo xam ne billaahi wallaahi day mel ni moom mooy bëre loolu nag powum dof nag boo ci bokkee da ngay fexe nite ni ngay nite mooy muñ loola doomu aadama def nga muñ boo gisee 30 ans ñu yor ko micro central ci biir làmb muñ la ñàkkul benn bés boo xam ne nit saaga nañ ci wala nit def nañ ci leneen yenn saa yi mbër ànd ak mbër nga ne ayca mu saaga la ah waaye naan loo ñuy pressing nii te fekk yow laay sowee parce que 5 minutes lañ la may nga tuus ñaari minutes yi boo ko sotti ko ay galaaj 7 minutes nga ciy teg léegi 7 minutes yi bu ma lewul ayca pour nga yàkkamti def ko mu jeex boo ko deful minute bu ne ñu dagg la ñaari junni waaw kon yow laay sowee pour nga
ñu bañ a lekk sa xaalis mais am na ñoo xam ne duñ ko comprendre noonu dañ naan paa bi dañuy pressing saaga ma mais muñ moo tax ñu yor microcentral bi ba nëgë ni waaw di leen ñaanal yàlla nag di leen ñaanal yàlla may leen wér defal leen jàmm di wax ak nag comme que réseaux sociaux yi yëpp a ngi koy jël di wax ak nag ñi nga xam ne ñooy dóorkat yi ñooy ñii ñuy jël ci réseaux sociaux yi ñu naan di way daan loolu day yàq lamb waaw ñi ko wax ñëpp nag ñu ci bari fen nañu waxuñu dëgg parce que ñu ci bari dañ ñëwoon amaay daan waaw bi ñu daanee amaan lu ñu def ñooñu bàyyi leen li ngeen di def te xam ne kenn du jiitu tabaraka wa taala liy xew yàlla dong ko xam liy am yàlla dong ko xam keneen koo xam ne da nga cee bëgg a indi xam-xam boo xam ne te ba pare di ko waatee alxuraan di wax naan billahi wallahi wa taala di way daan te muy giñ gi gën a garaaw nañu xoolaat fi ñuy teg suñu tànk xam ne lamb polo moo xam ne mag ñi ñoo ko dëggal mag ñi ñoo dëggal lamb et puis encore mu am loo xam ne nag Serigne Touba da ko yokk ci lamb te ñu bari xamuñu ko ñu bare xamuñu ko maa koy wax man ño ko loolu mu père Serigne Touba dañ daan wax naan jigéen lu mu bon jur murit mbaa mbër loolu lañ daan wax jigéen lu mu bon dina jur murit mbaa mbër Serigne Touba nag wane foofu boppam ne mbër yi ngeen doon wax waaye dama ne benn bés 100 millions président de la république sa am ko barke bii Serigne Touba ko ci def parce que dañ daan dendale murit ak mbër waaw kon tey ku bañ murit sax ku bañ murit sa doom xëy na barke Serigne Touba wala barke Sëñ Fallu te doo ci man dara kon nañu seet fi ñuy teg suñu tànk xam ne lamb ji barke la bu fi wàcc boo xam ne mbër mi da ngay ànd ak mbër léegi ngeen di lekk pinton bu ëllëgee ay ginaar lay reere kon loolu li ko indi xamuñu ko ñoom nañu jàpp lamb toilette ko rafetal ko comme ni ngeen ko rafetale nii parce que da ngeen a yokk lamb mais wàññiwu leen ko billahi wallahi wa taala man du ma fen waaw ci média bi laa ne xam naa li ngeen ciy liggéey gis naa li ngeen ciy daj barke Rasulaay te ñi nga xam ne aussi ñooy borom média yi ñi nga xam ne ñooy directeur yi média yi nañuy gestu ñi nga xam ne ñooy reporter yi ak caméraman yi parce que li ñuy daj léeg-léeg ñu fël ci caméraman mu jaxaan ak caméram léeg-léeg ñu fël ci reporter te yooyu yëpp ay gaañ la yoo xam ne dañ leen koy gaañ ci biir làmb te bëgg jubluwu ci dara loolu image bu mu yóbbu ak loo xam ne tey ay téléspectateur nañ ko seetaan di leen ñaanal yàlla may leen wér defal leen jàmm man lu baax rek laa xam pour wax ko waaw parce que wax ñetti waxkat rek a am ñetti waxkat ñoo am ki ñu wax loo ki war wax ak ki wax war ki ñu wax loo bëgg ko wax loo lay wax mbaa dootul wax ki bàyyi métier yëpp choisir wax na man waxkat laa bëgg a doon na seet la muy wax ba bañ caa jum ba naan boo léegi ngeen jégal ma ñun ñi wax war nag nañu seet luy ñëw te du xotti luy defar te du yàq waaye lu tegu ci dëgg ndax la vérité est le verbe de Dieu donc disons la vérité même s'il doit nous porter préjudice jërë ngeen jëf